muur nga xam ne tey jii boo nee bu ñu la nee sëñ Tuubaa li mu bind kenn bind ko it da nga dikk di ci mën a teg ba. loolu loo ko ci mën noo ko mën a ñu ngi koy xamee mooy xam nga ñun dañuy def gëstu fi mu toll nii ci fexe ba indi muur xam nga sëñ Mat nee nañu am na fukki muur ak ñaar yu mu def waaye am na juróom-ñett yoo xam ne xamees na ko am na lu mu muurloo woon sëñ Gaawaan am na loo xam ne ay naar la koy yónni woon leen ko muurloo jox leen xaalis yooyu nag gëstu yooyu musée bi dafay doon loo xam ne lu sax loo xam ne ku fi ñëw mën koo xam te day doon loo xam ne àdduna sëpp dañ koy nangu ci wàllu xam-xam mais yoonu moom li mu dajale kenn amul. moom daal seen mbir moom yaa ngi dégg. waaw mais seen mbir si moom. xam ne daa bokk ci xar baaxi suñu tubaab. loolu suñu bi wax naan sama mbir daa bokk ci kii utaan ko suñu. xam nga léegi boo xoolee xam ne ñu lim bu baax waaye du doon lu nit mën a teg loxoom ndax dañ koy utal loo xamante ne dañ ko ciy aar. léegi si mbir mu ji rek. da ngay dem ay Turquie wala feneen seen musée di denc loo xamante ne ay jeexitu yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu nag da lu mën a ñàkk ci yoon wi waaye ñun nag dañ ko bëgg a yebale ci xasida yeeg li ko wër